kon barab bii barabu tawfeex la barabu faj aajo la barabu Sahadatou Darayni la Yaqin mboolem nationalité yi amee nañ ngërëm fii ci barab bii mboolem borom xam-xam yi amee nañ ngërëm fii ci barab bii fii la sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul aslantu nafsi Serigne Touba ni ko liggéey bi fanweeri at la sa maam Cheikh ni ko dinaa ko liggéey ci ñetti at daan wax naan waa jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam na ni ñu ngi fii ci Mbacke Kajoor ci résidence maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni sunu jàmbaar gi Cheikh Borom Ndéem def na ko fi ku ne xam na ni njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall délégation bi nga xamante ni moo jigee ci xalifa général de Baye Fall maam Lamp sëñ xalifa maam Cheikh Khady Faye ak mbooleem njaboot yëpp rek ñëw teewal fi sëñ Amdi Assane waaye lu jiitu loolu Serigne Saliou maam Parsaw démb la fi ñëw ku ne xam ne ni fanaan si sëñ ji Assou Ndiaye démb la fi ñëw fanaan si sëñ Cheikh Bindu Fall démb la fi ñëw sëñ Cheikh Dieng mun Cheikh Serif Assane démb la fi ñëw soxna mooy monsieur Sarr Keytu ak njabootu sëñ Gunda Yacine Doki ñoom tamit ñu ngi leen di séntu waaye njabootu sëñ Modou Aminta gi sëñ Fallou mun sëñ Modou Aminta Fall moom teew na fi teewal fi mbooleem njabootu Cheikh Modou Aminta Fall yëpp rek kon dañuy dem ci biir mbaar mi wan leen liggéey bi tedd bi nga xamante ni njaboot si Ababacar Mbow yëpp rek ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Touba waaye ñu ngi koy liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ku ne xam ne ni Cheikh Moussa Mbar ku ne xam ne ni Sëñ Fallou moom Sëñ Modou Aminta ku ne xam ne ni suñu borom dogal na ma nga ca Suisse waaye Sëñ Fallou teew na fi teewal fi mboolem njabootu Sëñ Modou Aminta yëpp rek waaye ku ne xam ne ni Sëñ Moustapha Fall ibn Sëñ Abdou Aziz moom tamit tey na délégation bi jugee ko Sëñ Abdou Sakor Fall ñu ngi ci yoon ni Sëñ Cheikh Fall Mbow délégation mi ngi ci yoon ni Sëñ Bada Tall Yaasin mi fi nekk sëñ bi si Awa Jaxate délégation mi ngi ci yoon ni kon tey jii Sëriñ Ababacar Mbow suñu jàmbaar ji yàlla suñu borom fayal na Sëñ Ababacar Mbow Sëñ Cheikh Bindu Fall woon tamit démb la fanaan waaye lépp rek Sëñ Ababacar mi nga xamante ni monsieur Sidi Mokhtar waxoon ni bakkan jëkk ci xar kanam waaye ku ne xam ne ni Sëñ Ababacar Mbow yokk na liggéey Mbacke Kajoor waaye Sëñ Cheikhouna àggale naali Sëñ Ababacar ñu ngi ñaan yàlla tàmbali ay naali boppam jëriñ Yaqin ñu ngi ñaan soxna Saybata ci barke bis bi yàlla suñu borom yokk ko ñu dem wan leen réaction yi ak siyaar yi jërë ngeen kon Yaqin ñu dem sikkar bismillah jërë ngeen jëf Yaqin ba tey ñu ngi ci fii ci
pàkk bu tedd muy Mbacke Kajoor ci résidence u Mame Cheikh Ibrahima Fall kër gii ñu taxaw ci biir résidence bi mooy kër sëñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra mbaar mi ñu génn sànq seen yaqin mbaar mi ku ne xam ne ni mbaarum siyaar la waaye mbaar mi dafa am porte bu nga xamante ni moo génnee ci biir mbaar mi dem ci appartement sëñ Amdi Khady ku ne xam ne ni ab pont lañ ko defaral pont bi ngeen di gis ku ne xam ne ni boo ko toppee day dem ba ci biir appartement sëñ Amdi Khady mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibra pont bi moo génne ci appartement bi dem ci mbaar mi kon sëriñ bi day génne ci appartement am dem ci mbaar mi tout droit ñaari taalibe yi yeewi leen kon lii la sëñ Ababacar Mbow defal xalifa général des Baye Fall fii ci Mbacke Kajoor defal ko umma islamique kon yaqin da nga may topp ba tey ñu ngi ci biir résidence bi ku ne xam na ni sëñ Amdi Khady Fall bu ñëwee fii ci Mbacke Kajoor ab dalam mi ngi nii appartement bi mi ngi noonu muy appartement bu yéeme boo xamante ni Cheikh Borom Ndéem liggéeyal na ko Sëñ Tuubaa waaye Cheikh Borom Ndéem liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yaqin da nga may jege ma wan la ba tey loo xamante ni neex na Baye Fall yi neex na murid yi neex na jullit yi appartement bi ku ne xam na ni pàkk bu yaatu la waaye ku ne xam na ni buntu bii ngay gis sëñ yaqin fi la oto sëñ bi di jaar sëñ Amdi Khady oto fi muy jaar bokkut ak oto yi nga xamante ni ñoo ñëw rakam yu baax yi ndax ku ne xam na ni fii lay duggee moom sëñ Amdi Khady waaye garage am nii waaye oto bu duggee day yéeg yaqin day yéeg ba nga xamante ni mooy ci buntu appartement bi ndax kilifa boo koy liggéeyal bu ay atam bari macha allah da nga koy defal loo xamante ni du am ay escalier moo war sëñ Amdi Khady oto fii lay gaare ci buntu appartement bi mu dugg ci appartement bi bu duggee ci biir appartement bi bu bëggee dem ci mbaar mi ca pont ba ñu la wan fa lay jaar dem ci biir mbaar mi boo ñu ko ci pont bi lay jaaraat ñëw ci biir appartement am buy génn di dellu tamit buntu bii lay génnee oto bi day arriéraat jóge ci garage bi sëñ bi yéeg oto bi génn dem Touba kon gàcce ngalaama suñu jàmbaar ji Cheikh Borom Ndéem ba tey lii ci biir résidence bi la ne kon yaqin da nga may topp ñu wan la beneen appartement ci biir résidence bi nag am na fukki néeg ak juróom-ñett muy 18 chambres ak ay saal sëñ yaqin bismillah waaw jërëjëf Ablaye Yaqin ba tey ñu ngi ci biir résidence bi appartement bi tamit bokk ci appartement yi nga xamante ni defaral nañ ko kilifa yi ku ne xam na ni appartement bi néeg bu ne am na néeg ak appartement bi da am na néeg ak salle de bain waaye six chambres la appartement bi fii ngeen gis mooy espace vert la espace vert te ku ne xam na ni fu féex la foo xamante ni ay garab yu am solo lañ fi def pour féexlukaay waaye appartement bii ngay gis seen yaqin mën naa jël 10 étages ngir liggéey bi daa wér liggéey bi daa sedd liggéey bi daa tedd mu bokk ci appartement yi nga xamante ni njabootu Cheikh Ibrahima yi mooy seen dalwaay kon appartement bi buñ xaymaa néeg yi fi nekkee 18 chambres la ak ay mbaarum siyaar ak ay saal kon ñi ngi santaat bu baax Cheikh Borom Ndéem mi nga xamante ni moo liggéey bi waaye gaynde gi nu jàkkaarool Baye Fall Ka waaw liggéey bii min na Baye Fall Ka liggéey bii xam na Baye Fall Ka ak murid yi daan jugee Mbuur def caravane ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm Baye Fall ku ne xam na ni kaddu gi da nga koy daw waaye dama laa fekk ci ab roq rek bëgg laa talal sunu micro Baye Fall ku ne xam na ni tey jii sunu waa ji de ñu ngi fi de sëñ Babacar barkeb Cheikh Ibrahima Fall sëñ Babacar teew na ci bis amul sikkañ waaw alhamdulilah waaw lañ doon wax rek la ñuy waxaat rek waaw moom Cheikh Ibrahima la ci kaw suuf waaw dox na doxin wi jëf na jëfin wi am na pay gi niñ ko fayee woon maam Cheikh Ibrahima Fall ndax tey ku yaakaar Cheikh Ibrahima wala nga yaakaar sëñ Tuubaa boo fi ñëwul sa xol ñëw na wala sa ruu ñëw na wala sa jëf ñëw na kon yaakaar sëñ Tuubaa ñëpp daje nañ Mbàkke Kajoor tey kon nag lépp ak cant rek la waaw fii nga ma fekk nii seere la ci liggéey Mbàkke Kajoor bii ndax bunt yi ngay gis moom lañ sëñ Babacar njëkk a sas ci liggéey bi waaw ñu lu ñëwee li ma indi fii nag mbiri saayir la woon ci wàllu koom mi rek nga fekk ma fi waaye seere la lii barab bi seere la
waaw fii loo fi gis mu tëju ci kaw ak ci suuf rek ñun la ko sëñ Tuubaa sarax ñu defal ko sëñ Babacar addiyee Cheikh Ibra waaw ñu ñaan nag liggéey boobu yàlla ko si yàlla suñu borom xëpp jullit ñëpp ak murit yëpp yàlla ñëpp am jàmm àdduna ak alaxira barke maam Cheikh Ibra Fall ñu ngi lay sant bu wér sëñ Xaadim waaw saw doxin ak saw melokaan ci liggéey bii ba nga sóoba wala taxawoo nu mu gën a rafetee nu mu gën a teddee nu mu gën a sell yaa ngi koy doxee loolu nag dafa la ko kenn ku dul maam Cheikh Ibra Fall te am nag pay yàlla la fay te fay ñun ñëpp ñu ngi bëgg di sant bu baax a baax jazakallahu xayran. jërëjëf ku ne xam na ni sëñ Babacar moo tàmbali waaye Serigne Cheikhouna sunu xalifa moo àggale. waaw sëñ Cheikhouna maanaam ñoom njabootug sëñ Babacar gi réew mépp dañoo waroon a fexe ba borom réew mi ci saayir di président ak ñu topp ci moom fexe ba jaxasoog njabootug sëñ Babacar gi ndax ñoom kat li Cheikh Ibra Fall def ci ñoom bu ko ndaw ñëpp xamoon di doxee noonu kenn du dem ci géej gi di fa faatu wala kenn du am melokaan woo xamante ne sa waajur du bëgg ci yow kon nag ñoom ab soññee la ci képp koo xamante ne xale bu góor nga ci kaw suuf di yaakaar sëñ Tuubaa waaw ku lay wax ne daa jekko daa dëddu àdduna te jekkoogu ko mën ngaa sikki sàkk am mbiram waaye ku ko jekk ba pare wan ko ginnaaw nag kooku moom mën ngaa waat ne moom daa dëddu àdduna ñoom ñii nag loolu la leen sëñ Tuubaa defal jekk àdduna ba pare di fanaan ci ay néegi ñax di lekk ceebu kaccax di lekk mbaxal waaw te mënoon di lekk li gën a neex di fanaan ci barab yi gën a neex waaye ñu gedd lépp ngir ndigalul sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall lii waaw ba sëñ Babacar mu ko bàyyi liggéey bi moom wëroon na ko ne liggéey bi moom bu fiy jóge rek la mu doon doxee da koy multiplier par 1000 ndax sëñ Cheikhouna daan na am na mu daan bëgg a doxee sëñ bi moo ko daan bloqué am naa ci lu wër barke Cheikh Ibra Fall waaw sëñ Cheikhouna daan na bëgg a seq jéego sëñ bi ne ko taxawal defal ndànk waaw loolu lépp lii la ko doon waajalal rek moo tax bi fi bàyyeekoo rek liggéey bi amal na bu doon dox benn dox na junni waaw looloo waral lii mu am nii tey waaw ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmmal ñu ko te aaral ñu ko tey yokk xam-xamam bi yokk pas-pasam yokk pasteefam gor la géer la sëñ Cheikhouna ak rakkam yeeg magam yeeg yaa Aïcha ak ñëpp rek ak mbokk taalibe yëpp waaw Mbàkke Kajoor moom ñun sant nañ ci sëñ Tuubaa cantu am tàmbali am fu mu yem ñu ñaan la yàlla liggéey bi sax waaw te it na murid yëpp xam ne liggéey bi day soog a tàmbali waaw liggéey Mbàkke Kajoor mi ngi soog a tàmbali lii mooy dekkal gi mooy tabax yi nit ñi nekk ci biir dundal gi nag mooy nit ñi sax fi di fi jariñoo waaw sëñ Babacar nag xam-xam boobu nekkoon ci maam Cheikh Ibra Fall nga xam ne fu mu nekk ku nekk ci wetam jariñu moom la ko Cheikh Ibra Fall raafatale moo tax tund Mbàkke Kajoor bi tumuranke tuñu dépense wala ñu tumuranke wecc lu ñu faje seen soxla ngir xam-xamu sëñ Babacar bi nga xamante ne ni moom la indaale fii maam Thierno mu daaru mën naan seere la ci sëñ Moustapha mu sëñ Sidi Maxtaar seere la ci te ñoo ñooy kilifay tund yi kon nag ñu ñaanal bu baax sëñ Babacar yàlla suñu borom yokk ay leeram sëñ Cheikhouna mi suñu borom sàmmal ñu ko aaral ñu ko ak njaboot gi yëpp yokk seen i xam-xam yokk seen i xéewal yokk seen i pas-pas yokk seen lépp barke sëriñ Saliou jërëjëf Baye Fall ka Murid Sadiq Cheikh borom ndéem yàlla sunu borom fayal sunu waajooju liggéey bi day doog a tàmbali dekkal nañ Mbàkke Kajoor ci ay tabax waaye ci wàllu liggéey sëñ Babacar bind na projet yi lépp teg na ko ci loxol sëriñ Cheikhouna kon Mbàkke fekk adduna ngi am Mbàkke Kajoor day am waaye fekk adduna ngi am njabootu sëñ Ababacar Mbow liggéey Mbàkke Kajoor ñoom la ko njabootu Cheikh Ibra Fall dénk ñoom la ko Cheikh Sidi Maxtaar joxoon kon sëñ Muntaxa sëñ Amdi Xadi loolu la ñu yeesalaat kon murit yëpp rek ñu ngi ci ginnaaw sëñ Cheikhouna Mbow fas yéene koo jàppale àggale naali sëñ Babacar nag sëñ Cheikhouna daa war tàmbali ay naali boppam kon yàqin ñu dem ca liggéey bi fii nu taxaw boo gisee plan bi nii mu demee muy plan boo xamante ni benn la ci Sénégal waaye sëñ Babacar Mbow ca xel ma sëñ Babacar Mbow missionnaire la sëñ Babacar Mbow visionnaire la sëñ Sidi Maxtaar bi nga ko joxee liggéey bi ñu gis Bamba fee ngay gis moom la sëñ Touba Cheikh Ibra Fall jaayanteeg sëñ Touba waaye fii day kër maam Cheikh Ibra Fall ku fi nekkal Cheikh Ibra ak njaboot gi ak Cheikh yi àndandoo ak Cheikh Ibra Fall ku si ne am nga fi wàccuwaay appartement bi 6 appartement bi ku ne xam ne ni 6 am na juróom-benni néeg mbaar mii ngay gis mbaarum siyaar la appartement bële mooy appartement sëñ Amdi Xadi waaye ku ne xam ne bële ngay jàkkaar lool mooy appartement bële benn néegu ñax am na 4 chambres ak salle bu mag boo xam ne mën na ay kilifa yu bari bâtiment bii ngay gis nag aw waañ la ku ne xam na ni benn appartement mi ngi ci ginnaaw boo xamante ni appartement soxna yi la kon fii mooy comme résidence Xaadimu Rasuul fii mooy résidence Cheikh Ibra Fall ku fi nekkal Cheikh Ibra ak njaboot gi lu mën di xew Mbàkke Kajoor bu ñëwee ci Mbàkke Kajoor fii la ñuy dal kon yaqin ñu dem wan leen beneen barab mooy ngi gis Bamba fii la nu murid taxawee fi Sëriñ Tuubaa
nangu leen maam Cheikh Ibrahima Fall ak njébbalam. Mbàkke Kajoor képp koy dégg ci yoonu murit cheikh yi topp nañ Sëñ Tuubaa démb fii leen Sëñ Tuubaa dimbalee fii leen Sëñ Tuubaa defaree waaye Cheikh Ibrahima Fall mooy borom barab bii kon ñu ngi ñaan Sëñ Amdi Asan mi ko fi nekkal yàlla suñu borom yokk ay leeram kon sëñ Yaqiin ñëw nañ ci résidence bi wan leen ko dañ leen wan leen ngi gis Bamba lan moo waral ngi gis Bamba bisimilah. jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam na ni ñu ngi fii ci Mbacke Kajoor inauguration bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii ci Mbacke Kajoor le 18 novembre liggéey bi nga xamante ni sunu jàmbaar ja suñu Ababacar Mbow Cheikh Borom Dem tàmbali woon na ko Serigne Cheikh naa tey jii mu war a inauguré liggéey bi barab bii nekk suñu ginnaaw am na taarix ndax fi la yoonu mu rek taxawee garab gii ngeen di gis moo nekkoon wàccuwaayu soxna Fatou Dia ku ne xam ne ni fii la gënee àdduna fii ci Mbacke Kajoor waaye barab bii fii la Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante ak Serigne Touba kon Yaqiin dañuy dem wan leen barab bi ni ko suñu Ababacar Mbow liggéeyee ak plan bi nga xamante ni moom plan barabu Cheikh Ibrahima Fall benn la waaye gàcce ngalaama Serigne Cheikhouna Mbow xalifa Serigne Ababacar Mbow jërëjëf Mbow yaaram Mbow ngaala Baay Faal yi bëgg nañ murid yi bëgg nañ xol yi sedd nañ Serigne Cheikhouna dekkalaat na liggéeyu Mbacke Kajoor Serigne Cheikhouna yokk na naali Serigne Babacar waaye Serigne Cheikhouna yàlla na tàmbali ay naali boppam ku ne xam ne ni Serigne Babacar seng yéen a ngay gis moo nekkoon këram fa la dëkkoon boo ñëwee nii lu mu fi liggéeyal yàlla liggéey fi Cheikh Ibrahima Fall mooy barab bii ay milliards la ak président Cheikh Ibrahima Fall fu ñu def Serigne Babacar mooy seng yéen ñuy jàkkaar lool kon Serigne Babacar wàcc na waaye Serigne Cheikhouna yokk na liggéey fi Serigne Babacar kon Yaqiin ñu dem ñu wan leen biir ngi gis Bamba ni ko Serigne Ababacar Mbow liggéeyee. Abdoulaye Al Yaqiin barab bii ngeen jàkkaar lool fii mooy ngi gis Bamba suuf si ngay gis ak garabu ngi gis moo fi nekkoon garabu ngi gis moo fi nekkoon mooy fii murid di toog di durus di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye di fi liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin Serigne Cheikh Sidi Makhtar suñu jàmbaar ja moo ko joxoon Serigne Cheikh Jëmb jox ko Serigne Ababacar Mbow bu mbéy mi Maam Maysa barab bii ngeen di jàkkaar lool moo nekkoon ci la garabu ngi gis gi nekkoon nii la ko Serigne Ababacar Mbow yeesale waaye nii la ko Serigne Ababacar Mbow taaralee murid bii ngeen di gis fii mooy Baye Fall ka ki nga xam ne ni barab bi at mu ne moom la ko Serigne Cheikhouna dénk mandu ko murid yi ñi nga xamante ni ñoo jugee Mbuur yëpp rek kon barab bii barabu tawfeex la barabu faj aajo la barabu sangaade daarayni la Yaqiin mboolem nationalité yi am nañ ngërëm fii ci barab bii mboolem borom xam-xam yi am nañ ngërëm fii ci barab bii fii la sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul aslantu nafsi Serigne Touba ne ko liggéey bi fanweeri at la sa maam Cheikh ne ko dinaa ko liggéey ci ñetti at daan wax naan ñetti at yi na mel sàmbalale moom Kajoor ci laa liggéey Sëñ Bamba suufu Kajoor attuñ ma Mbacke Kajoor fa la yoonu murid taxawee barab bii fa la maam Cheikh Ibrahima Fall ñun de Sëñ Touba ñeenti fan ci koor waaye ñaar fukki fan ya nekk Sëñ Touba doo ko nangul ak njëbbalam te dugg di listixaar fii la xewe woon ba mu xëyee ba tisbaar fii la xewe woon Cheikh Makhtar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe Makhtar Touré nga yéen coor yéen ko jëm Mbacke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko fa buur Cheikh bi topp ci ay pexe borom mu Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ci woy moom ko Bamba mbir mu rëy sëriñ bi naa ko foo fekkee barab bii borom pas-pas bu ndéer ba borom sëgg faj aajo borom sigi fër Bakar borom yàlla jàmm nga am fii la seen teg Sëñ Touba contrat bi Sëñ Touba ni ko liggéey bi fanweeri at la maam Cheikh ni ko dinaa ko liggéey bi ñetti at barab bii Sëñ Touba mi ngi am 40 ans maam Cheikh am 27 ans ci lañ taxawal lii waaye gàcce ngalaama Cheikh Sidi Makhtar moo koy sewoon Lanwaar moo seefewoon sunu gaar ndax moo di baara moo wutu woon kii du soobu fan jaar Cheikh Sidi Makhtar Mbacke mi ki
ki lay di baara li fi njëkk ne soxna Subal mu soxna Ndiaye njëre la ko sëñ Cheikh Sidi Makhtar santoon waaye sëñ Cheikh Bindu Fall ak sëñ Cheikh Sidi Makhtar ñoom ñaar ba ñu waxantee moo ko ni bakkan jëkkee ci xar kanam ñu jël liggéey bi teg ko ci loxol si Ababacar Mbow si Ababacar gàddaaye ndéem 2015 ma yoon ko buurul muhajirina yaa ki lan saar gàddaay gisin gàddaay te baaba naam saar waaye buurul muhajirina yaa ki lan saar gàddaay gisin gàddaay te baaba naam Mbow barab bi moom barabu Cheikh Ibra Fall benn la kon bis bii bisu tawfeex la bisu faj aajo la bisu sama daara yi la bisu yokkute la wan nga leen di gis Bamba wan nga leen barab bi nañ dem wan leen suñu Ababacar Mbow bi mu liggéeyal yàlla bi mu noppee fi ñu ko def kon yaqin mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew yàlla suñu borom yokk suñuy xéwal ci barkeb Sëñ Tuubaa doo leen Fall Ndiaga ñu ngi lay siyaar ñu ngi lay bëgg ñu leen jërë ngeen jëf Yaqin TV ku ne xam ne ni wañ nga leen résidence Mame Cheikh Fall wan na leen ngi gis Bamba waaye jëmm ji nga xamante ni moo dekkal Mbàkke Kajoor jëmm ji nga xamante ni moo yëkkati Mbàkke Kajoor jëmm ji nga xamante ni moo dundalaat Mbàkke Kajoor jëmm ji nga xamante ni mooy kan Cheikh Ababacar Mbow moo ñëw Mbàkke Kajoor li mu fi liggéeyal yàlla ñun la bâtiment bi ay milliards la fi mu dëkkoon ñu la ci seng yére fi mu ko def ñun la ci bëti seng yi bi mu wàccee fii lañ ko denc muy yaaram Mbow Ngalla ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yokku say leer ci barke Sëñ Tuubaa doolay Mame Cheikh Fall Babul Mouridine barab yi tedd yi nga xamante ni suñu borom dogal na muy taarix di barab yoo xamante ni barab yu am solo la ku ne xam ne ni jàmbaar yi ànd na Sëñ Babacar ñu ci bari ñoom Baye Bam ñoom ak murid yi ñoom fi leen tëdd waaye barab bii mooy barab bu Sëñ Ababacar Mbow mi nga xamante ni moo fi liggéey bii si Ababacar Mbow mi nga xamante ni moo tàllalaat Mbàkke Kajoor Sëñ Babacar Mbow mi nga xamante ni moo yëkkati Mbàkke Kajoor Sëñ Babacar Mbow mi nga xamante ni moo dundalaat Mbàkke Kajoor gis naa fa Mbàkke Kajoor ay xéewal yu jëm abadan yoo xam ne ñoo ko fa jëkk lépp ak sunu jàmbaar gi Cheikh Borom Ndéem jërëjëf Cheikh Borom Ndéem Baye Fall nga Cheikh Borom Ndéem modèle nga Cheikh Borom Ndéem jàmbaar yi Sëñ Tuubaa la waaye jàmbaar yi Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew bis bi ni mu toll ak dëkk bi ni mu dekkee ak dëkk bi ni mu dundee ak dëkk bi ni mu taaroo ak liggéey bi ni mu setee sunu waajur bu baax yi tëdd fii muy Sëriñ Ababacar Mbow ñu gën koo xam te Cheikh Borom Ndéem tey bii bis bii histoire dootu ko fàtte bis bii histoire bind na ko bis bii yoonu murid teew nañ kër Sëñ Tuubaa kër Cheikh Rafal kenn desul waaw li sëñ Cheikh Sidi Makhtar ñu xàmme woon ker ci biir lëndëm ni Serigne Cheikh Jëmb dekkal na Mbàkke Kajoor Serigne Cheikh Jëmb jël liggéey bi teg ko ci loxo Sëñ Babacar gàddaaye Ndéem 2015 dafa fukki at 2015 ba 2025 ku ne xam ne ni 10 ans la kon gis naa fa Mbàkke Kajoor ay xéewal yu jëm abadan yoo xam ne dootu fa jóg lépp ak Cheikh Borom Ndéem kon ñu ngi ñaan Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni moom la Sëñ Ababacar bàyyee liggéey bi muy sunu xalifa muy Serigne Cheikhouna Mbow di xalifa Sëñ Ababacar Mbow mi nga xamante ni bi sëñ bi gàddaaye Ndéem bokk na ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoo ànd nag moom waa kër Serigne Modou Mbow Batta ñoom nekkoon mbokki Sëñ Babacar dëkk fii ci ginnaaw rek ñoom déggoon ak Sëñ Babacar loolu ñoo ñëwoon tamit doon siyaare ji sunu yaakaar Cheikh Ababacar Mbow Cheikh Borom Ndéem kon Yaqin TV mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew liggéey bi ñu leen fi wan lépp rek ci loxol jëmm ji la àggee liggéey bi leen fi wan lépp rek ci loxol jëmm ji la tege woon liggéey bi ni mu setee liggéey bi ni mu teddee liggéey bi ni mu wëree lépp rek Cheikh Borom Ndéem la kon ñu ngi ñaan Sëñ Babacar yàlla suñu borom fayal nu tey jii suñu xol tooy na ndax Sëñ Babacar ku ñaan ñàkk waaye ku jënd am biñ ko joxee liggéey bi dafa jaayee këram def ci liggéey bi biñ ko joxee liggéey bi daa ñoras boppam moo waral barabam bii ak lim bi defal Cheikh Ibra Fall dina fay Sëñ Ababacar Mbow ay sitam ak ci sitaatam njabootam yëpp rek ñu ngi ci jibay Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine kon Mbàkke Kajoor à vie la fekk addunaa ngi am Mbàkke Kajoor a ngi am waaye lépp rek njabootu Cheikh Ibra Fall bi teg nañ ko ci loxol Cheikh Ababacar Mbow li nga xamante ni moo tàmbali woon liggéey bi ñu jëlaat liggéey bépp teg ko ci loxol Sëñ Cheikhouna Baye Faye àndoon Sëñ Babacar ñëpp rek topp Sëñ Cheikhouna kon Yaqin TV ñu ngi ñaan soxna Saybata mi leen yebal ngeen ñëwoon fii doon topp mboorum ku baax
topp waa waaju baax muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall fii lañ wàqantee fii la yoonu murid taxawee kon ñu ngi ñaan soxna Saybata mu leen yebal yàlla suñu borom yokk ci barke suñu jàmbaat ji Cheikh borom ndéem moom Maam Maysa kon yàqin Hallelujah.